asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides ak Serigne El Hadji Modou Ka di xalifa Serigne Moussa Ka yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu El Hadji Falilou Ka di xalifa Serigne Modou Kabir Ka Serigne Abdoul Ahad Ka moom Serigne Modou Kabir Ka ñu gën koo xam ci Serigne Abdoul Ahad Ka Werekaan moo am mbégte di leen yëgal ak a woo ci bisub ñaan ak fàttaliku di màggaluk Serigne Moussa Ka Werekaanu Bamba war a doon mardi dëppoog le 13 juin 2023 dëppoo ak talaata bëccëgu ñaar fukki fan ak ñeent di guddig ñaar fukki fan ak juróom ci diggi tabaski ñu koy amalee ci Touba Ndiliki di 3 kilomètres digganteem ak Mbàkke Bawal di guddi gi nga xam ne turandoom di Seydina Moussa alayhi salaam doon déeyaale ak boromam te Serigne Moussa Ka Werekaanu Bamba digle woon ko ci ak dundam bis boobu la Serigne Abdoul Ahad Ka moom Serigne Modou Kabir Ka di yëgal ak a fàttali mbooleem jullit yi xawatina taalibe yi di ko yëgal mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gi ak mbooleem njabootuk cheikh yi àndoon ak Serigne Touba di ko yëgal kilifay diine yi kilifay aada yi kilifay cosaan yi di ko yëgal it mbooleem administration bi nekkee ci département bu Mbàkke ak wëllëreem yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum politique moo xam ci pouvoir bi lañ bokk wala opposition bi bàyyiwul kenn bis bi Serigne Abdoul Ahad Ka di ci ñaanalaale ay waajuram di Serigne Modou Kabir Ka ak soxna Xadijatu Si moom Serigne Malick Bassine Si programme bi nii lañ ko tëralee bu ñu xëyee dañu amal njàngum alxuraanul karim njàngum xasida ay zikkar ay salaatu ala nabi ak i ziyaara bu ñu demee ba 14h jàpp 15h dañu amal ay bernde yu yaatu ginnaaw bu ñu julee takusaan dañu fa amal jotaayu wolofal ak taalif delloo njukkal Serigne Moussa Ka ak feelu ko ci way yi di ci dajale mbooleem taalifkat yi ak gone yi way ci dëkk bi ngir ñu amal fa ay taalif jotaay bi daañu ci jébbalaale ay raaya ak i sargal ginnaaw bu ñu julee timis ci la ñu amal conférence bi di waxtaan wu yaatu ñu ci ànd ak Serigne Abdoulaye Diop Bichri ñu tànn ci thème bu am solo di njëriñul taalif ak way ci saw làkk Serigne Moussa Ka nan la ci nekkee modèle ci guddi gi daañu fa amal njàng mu yaatu àndi ceeg jàngkatu wolofal yi ak jàngkatu xasida yi bu ñu noppee Serigne Modou Mamoun Jong ak daayira sopp Serigne Moussa Ka ci njiital Serigne Jambe Sow ñooy àggalee guddi gi kon mbokki bis bangoog di màggaluk Serigne Moussa Ka ñu jàpp ko mardi dëppoog le 13 juin 2023 di talaata bëccëgug ñaar fukki fan ak ñeent di guddig ñaar fukki fan ak juróom ci digg yu tabaski Serigne Abdoul Ahad Ka moom Serigne Modou Kabir Ka di ci woo ñépp bàyyiwul kenn di ñaan képp ku ci teew yàlla faj say aajo ci barkeb Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh